asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ñëwaat ak yéen ci suñ juróom-ñeenteelu jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ci waxtaane tukkib sëriñ bi ak luñ ci mën a jànge ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi kon déparé na Ndar wuti Gabon ba jaar Conakry ak ya fa xewoon te waxoon nañ ko ci jataay bi weesu. bato bi daa continuer bi mu continuer nag romb na itam dëkk bu ñuy wax Karambasa bi mu fa àggee moom sëriñ bi nee na ci biir bato bi dafa am waaju ci nekkoon joo xam ne daf ma doon yéjje di ma naqaral nee na bi mu ma xàmmee dana ma waaw ndax kii du diw daal di jaar ci sama tur ndax kii du Ahmadou Bamba nee na mën a teg wuyuma ko nee na mu ne ma yow day ki la jàpp sama mbokk la sama mbokk moo la jàpp ba tax ñu lay yóbbu Gabon daan na ko du sa gaa yi dañ lay jaay rek nekk fi lu nañu wax la ko nan la yaa fi mën nangam ak yaa fi def nangam waaw dañ ci xam dara. sëñ bi nee na bi mu tàmbali nag di ma wax ay kàddu di ma naqaral nee na ci la bato bi nag tàmbali yuuxu bato bi di yuuxu bu xumba ba nga xam ne kenn déggatul li waa ji wax. nee na yuuxu ga dëkkut ba bato bi àgg ci ab arrêt boo xam ne fa la waa ji war a wàcc ba waaj a wàccee nag ci la yuuxu ga doog a dàkk. nee na yàlla daal may fegal ay waajoojee ak kàddu yu ñaaw yi mu doon wax ngir naqaral ma ak yejje ma loolu moom la junj ci ay baytam ba muy wax naan azhaba anni llaahu fi Karambasa qablu mubarisi wa anni xallasa. ginnaaw bi bato bi continué romb na it dëkk bu ñuy wax Dahomey moom tam ba mu fa tollee am na kiimaan ko fa xew ndax sëñ bi nee na dama génnee bitéelu parfum misk bu ma yoroon bëggoon cee wis ci sama yére yi waaye tam wis ci sama téere yi ma yor nee na bi ma ko génnee tubaab bi ne ma sànni ko nee na bi ñu ma sànni ko itam na teguma ci baat dama ko daal di sànni ci ndox mi waaye nee na ci kiimaanu yàlla bi bato bi daw ba àgg ci arrêt ba mu njëkk a jot ba mu fa taxawee nee na la am mbooloo moo xam ne samay mbokk jullit lañ daal di dugg ci bato bi ne dañ laa dégg ne danga fiy jaar moo tax ñu ñëw ngir nuyu la ziyaara la. sëñ bi nee na keroog mbooloo moomee ñu bari ci ñoom kenn ku nekk parfum misk la ma jox addiye parfum misk maanaam bitéelu parfum misk moom la ma jox addiye mu wañam daal bitéelu parfum bi ko tubaab bi sànni loo woon mu sànni ko ngir jëm yàlla moom la ko yàlla fayee lii. loolu moom la sëñ bi junj ci bayitam booba muy wax naan daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agna anit tasaawumi. kon bato bi dem ba àgg nag Gabon bi mu àggee Gabon nag foofa lañ ko wàccee Gabon nag sëñ bi diir bu gàtt la fa def yàlla koy jële foofa nag dal koy yóbbu nag ci benn jazira ci benn île boo xam ne mi ngi tuddoon Mayomba mooy jazira ba tudd Mayomba fa lañ ko yóbbu foofa nag fa la yàgg lool moom ndax am na fa juróomi at mu nekkoon jazira bu metti diggante bu metti boo xam ne sëñ bi jànkoonte na fa ak ay coono yu metti ak ay nattu ak ay mettital yoo xam ne tubaab bi doon nañ ko woo teg waaye diir booba mu fa nekk la muy metti taxul mu saalit taxu ko fàtte mukk lim nekkoon te mooy di jaamu boroomam tey liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd yàlla fa mu toll di julli ci yonente bi di ñaan yàlla ak di taalif diggante boobee sëñ bi bind na fa lu bare ci ay taalif ci diggante boobu mu am Mayomba mu juróomi at yooyu. ci foofu sax fa lay waxe naan li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru zamba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayomba. nee na géejug Mayomba na nga seere ne man mii jaamu bi yàlla laa boo xam ne damay liggéey yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yow géej gi na nga seere na man mii jaamu bi yàlla lay doon ba faaw te itam di koy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi nga xamee ne ko nekk na foofu juróomi at ci Mayomba dafa daal di jóge nag yóbbu ko ci beneen île ci beneen jazira boo xam ne moom itam sonn na fa lool te itam xaw dafa amub diir ndax am na fa lu jege ñetti at ca jazira booba ba mu fa nekkee sëñ bi nee na dafa am benn bis benn waxambaane tubaab daal di ñëw ne ŋàbb jeesi bi mu ñëwee ne ma yow a diw mu ne ko waaw mu ne ma moytu ma
daal may xupp ne ma moytu ma joxat bi ma jaasi di ne ma nag ma moytu ndax sama maam kat sama maam ku aayoon ci gaa yu baax yi la te ku mënoon a raya la te man may ab setam kon nag ma moytu sëñ bi neen bi ma waxee loolu nee na ma jóg joxat bi xalima gi ma yoroon daal koy gëdd ba koy waaj a song dana ko yow it moytu ma te nga xam ne doo sa maam te it man mii du ma ñi sa maam daan ray neen ba ma waxee loolu nag mu tiit di lux ba wan ma ginnaaw kon loolu xew na ca île boobu mu nekkoon ba tey bokk na jafa xew ci xeetu nattu mooy tubaab yi benn bis mas nañ koo teg ci am mbedd mu xat ca foofa mbedd mu xat ba noppi itam jël aw nag wu wex daal koy teg ci mbedd moom itam ngir mu dajeeg sëñ bi ba lor ko waaye sëñ bi nee na biñ tegee nag wi ba noppi teg ma ci mbedd moom ñoom ñëpp dañoo taxaw di ma xool ak naan moom tey nag wi dana ko dana ko rey waaye ne nag wi ba ma jegee rek dafa naaw ba mel ne ku yor ay laaf moom nag wi naka moom ma jege rek mu mel ne dañ koo sëq sànni mu naaw ba mel ne ku yor ay laaf kon loolu itam bokk na ci ya nga xam ne xew na foofee foofa metti goo xam ne tax na sax ba sëñ bi wax ne dem naa dem ba yàggaayu béréb bi soof ko yàggaayu béréb bi sàppi ko waaye nee na bi ma demee ba yàgg yi ma fa yàgg sàppi ma ba xaw maa naqari ci sama xol nee na ci la ma yàlla nag daal di jal ay melentaan wala ay xorondoom yu bari ñu may matt yu metti nee na ma xam ne nag yàlla daf ma nattoo lii maanaam mettilu gi ma mettilu yàgg gi ma yàgg fii ak naqaru gi ma koy naqarlu moom la ma yàlla di nattoo ngir bëgg maa war ne yow waroo mettilu dara waaye dangaa war a def loo ñëw rek nga muñ ko ngir jëm yàlla te xam da nga nekk ci am nattu nee na ma daal di tuubaat nag daal di dellu ci yàlla ba tey ci île boobu mu nekkoon moom sëriñ bi nee na benn bis dama wut ñaari bant yoo xam ne dama ko doon samp fi may jullee ngir bu may julli ñi jaar sama kanam bañ a jaar sama kanam maanaam ma samp ñaari bant daal fi ma daan jullee waaye naka ma ko def rek genn kilifa ci tubaab bi daal di ñëw daal di sempi bant yi daal koy sànni daal ne ma fii julli xewu fi lislaam it xewu fi ne ko yow da ngaa bëgg a yàq suñ soldaar yi moo tax da ngaa bëgg a yàq suñ soldaar yi moo tax nga ne fii jullee ka jaamu yàlla waaye fii moom julli xewu fi lislaam it xewu fi daal di buddi bant yooyu sëñ bi sampoon daal di koy sànni nee na sax am na jëmm ju fa nekkoon joo xam ne ab sénégalais la ñu koy wax sëñ Yelli Sëy moom loolu du ko naqari woon lool sax ba mu dem di cee xuloo ak tubaab bi sëñ bi nee na Yelli Sëy moomee maanaam takkusaan ba timis toog na ko di xuloo ak tubaab bi ci bant sëñ boobu mu sànni ndax da ko doon wax na ko moom waroo koo sànni ndax kii bant yi mu samp ci buntu këram la ko samp ko fenn ci mbedd te dem yàqalul kenn lenn nee na moom tubaab bi ñu ciy xuloo di tàmbalee takkusaan ba timis di xuloo ci loolu ne dem nañ sax ba nar a xeex ba nar a jàppante nit ñi dox seen diggante loolu moo tee ñu jàppante sëñ bi nee na moom loolu lépp boobu maa ngi sëgg di bind booba mi ngi doon taalif xasida gi mu tënkee wax yàlla ci mu wax ne rabbana axrijna min hazihi alqaryati zalima ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira xasida googu la doon taalif nga xam ne moo tàmbale ci raditu anil mawla taala lazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba xasida googu moom la doon bind jamono yooyee ba ni mu àggee ca bayit ba mu waxee naan la hoktub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rahba nga xam ne mi ngi ñaan yàlla foofu ne ko nag moom may daal jàkka wala jumaa joo xam ne dana rëy dana yaatu ci kiimaan yàlla bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na ci géej gi ba nekk njaareem sëñ Yelli Sëy mi doon xuloo ak tubaab ba ca bant yañ sempi woon sànni ñëw na njaareem di siyaare sëñ bi fekk booba tabax nañ jumaay njaareem ba mu àgg sëñ bi daal yabal ndaw na ko àndal sëñ Yelli Sëy yóbbu ko ci jumaa ji mu visité ko mu xool ko sëñ Yelli Sëy nee na bi ma demee ba xool jumaa ji ba mu àgg ma ñëwaat ci sëñ bi ne ma gis nga jumaa ji bu baax ma ne ko waaw nee na mu ne ma nu mu def ak sama bant yooyee ma sampoon te tubaab ba sempoon ko sànni ba nga ci doon xuloo moom nu mu def ak moom sëñ Yelli Sëy nee ma ne ko kay ñoom ñaar kay bokkuñu dara jumaa ji kay ak bant yooyu nga sampoon bokkuñu dara ne sëñ bi xamal ko ne ko nag jumaa ji moom la ko yàlla fayee ci bant yooyee mu sampoon teñ sempoon ko sànni ci loolu sax ci lay waxe naan nafa li gayrillahu fii ma yomba maasa aqal biya wa ala janba sëñ bi nee na ko
masa aqal biye mooy sama bant yooyu ñu sempi woon sànni mooy li naqare sama xol mooy masa aqal biye li naqare sama xol wa ax laa jan baa nag mooy li ma yàlla may te mooy jumaa joo xam ne rëy na ba noppi tam sooroor yi gudd na kon bant yooyam ñu sempi woon sànni moom la ko yàlla fayee ba mu am jumaa joo xam ne rëy na ba noppi tam sooroor yi fu waay toll di ko séen kon ñu taxaw fii tey ba ëllëg ak jàmm ñu eggale xeso yi insha allahu taala buñ noppee ci jaar-jaar tukki bi nag doo ko ñëw nag wax lenn ci leçon yi nga xam ne mën nañ koo jàngee ci tukkib sëriñ bi doogu nag jàll nag ci histoire màggal gi ak yi ci aju insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu ngi leen di nuyuwaat di leen jaajëfalaat ci bàyyi xel bi nga xamante ni yéen ak ñu koy bàyyi xel rawatina waxtaan yu am solo yi nga xamante ni ñoo ngi ci ànd ak yéen depuis bi safar bi teroo ba léegi muy tukkib sëriñ bi ak màggal bi ak li nga xamante ni moom lañ ci mën a jànge ci ay leçon ñu ci ànd ak boroom xam-xamu mag bii di oustaz Mouhamed Diagne kon niñ ko gisee bi sëriñ bi jógee Mbàkke Baari ba sóobu li nga xamante ni mooy géej gi kon day mel ni ñu ngi dugg dëgg-dëgg nag ci sa tukki bi ak yi nga xamante ne xew na ak yi nga xamante ne am na ci diggante sëriñ bi ak ñenn ci tubaab yi comme ni mu ko waxee ci tubaab boobu nga xamante ni daf ko noonu woon ak it ki nga xamante ni dafa ñëw ba doon ko xamal ni que kat man sama maam mboolem ñi fi musoon a jaar am na fu mu jaar ak ñoom kon maytuma ba sëriñ bi xamal ko ni que kat na nga yow it maytuma ndax doo sa maam te may duma ñi sa maam daan faagaagal ba ak yi ci xew yëpp itam gis nga parfum bi nga xamante ne muy miski bin ko sànniloo yàlla def mu dem ba ci gaar bi mu njëkk wala boog fi nga xamante ni fi la bata bi njëkk costé arrêt bi njëkke mu fekkaat fa mbooloo boo xamante ni ñoo ngi ko doon ziare kenn ku nekk wala ñu ëpp ci ñoom indil ko misk waaye itam jàkk ba ci bantam yooyu nga xamante ni sampoon na ko ñu simpi ko ba yàlla fay ko ci jumaa yi njaareem ji kon mu mel ni waxtaan bi moo ngi gën di continuer kon bu ko defee ñu koy toppee noonu rek incha allah ba bu tukki bi jeexee rek ñu sóobu ci màggal gi di ci ànd ak Oustaz Mouhamed Diagne jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.